Badara Diagne Golbert El Hadj Assane ma bàyyi la ak àndandoo moom ci at yu yàgg. tout tànk ba léegi xam naa Marie-Madeleine Diallo Baara Yego. allo ñu ngi lay ziar soxna Marie-Madeleine. jërëjëf di la masawu bu baax di la jaale la bokk. jërëjëf. bisimilah ci seede yi ci Alioune Badara Diagne. xanaa di seede rek àndandoo bu yàgg. boo xam ni jiitu na théâtre bi. mu nekk sama mag di seet sama mag bi naan Edouard Valfroissé si doone ba di sa dëkkee ñu ànd bu rafet. ba ni ñu yàlla boolee ci pees. mu uuf ñu. jàngal ñu métier bi. encadré ñu formé ñu dans le tas ba tey bu ñu waxee àddina yëpp nangu. kon loolu yëpp dañ ko koy cërale. muy sama mag ju baax. ba pare nekkaat sama coéquipier ci li nga xam ne mooy théâtre bi Baara Yego. acteur bu ñu ma booleel ma joué ak moom. day fekk ma metteur en scène bi def ko rek. mais fa may gën nekk à l'aise complicité bi may am man ak moom suñuy joué dañuy mel na ñu bokk ñoo xam ne sama jëkkër la am na ñoo xam dañu daan déplacé bi ñëw sax defe ne c'est mon mari ci dëgg-dëgg tellement on avait une complicité. ci li nga xam ne mooy théâtre bi ñu daan joué. nekk koo xam ne itam nit bu woyof la. nit boo xam ne xaleel mën na ko téye 30 minutes ci mbedd mu taxaw taw a dem ba nit ñi dañ daan jaaxle sax lépp lu nit xewle ci Ndar moo ci gën. muy sur le plan des autorités muy sur le plan de Saint-Louisien lambda bu mu xamul sax ku mu dégg ni faatu nga moo fay jëkk. moo jëkk taxaw moo koy jëkk annoncé si rajo bi. kon nekk nit koo xam ne dafa jaxasoo woon ak population bi ba nga xam ne dafa bokk si dans la vie de tous les jours de chacun d'entre nous. moo tax tey ma ne guy gi daanu na. waaw ba bi effondré na wax dëgg yàlla. dëgg la nga xaw ma Ndar nan la ñuy def sans Golbert. ndax lépp lu ñu xewle ci Ndar bu taxawul dañuy defe ni ñun dara amul dañuy defe ne dara du baax. kon nag yàlla mi nga xam ne moo ko jël yéen nag teeru ci àjjana yi gën kawe. li ma ci metti rek mooy période bi nga xam ne moom la tombeel coronavirus bi te kon tey Ndar kenn du fi xaj. dëgg la. Sénégal kenn du fi xaj ñëpp ay jël ay mérité na hommage bu ni toll dëgg la. wallaay loolu rek moo ñu metti ñun ñëpp parce que daf ñu am lu mu ñu sasoon. dëgg la. ci rajo Ndar ne ñu bés bu ma faatu. dama bëgg ngeen jël ma. bu ma kenn patamee nañ ma def nànk. defar ma ba ma rafet. te na ñëpp sañse. ngeen gi sol seen tuub yu rafet di sañse ba mu rafet ma ne ko yow li ngay wax pour lan mun ma Marie-Madeleine déglu ma. yow Dora Ndiaye déglu ma. ngeen wërale ma ci place Faidherbe bi teg ma. ñëpp ñëw def seede. ngeen yóbbuwaan ma bu buntu rajo Ndar ba ma doore. ngeen teg ma fa. ñëpp génnati def hommage ngeen soog a may continuer booba ndeysaan amagul rajo Teranga ngeen soog a continuer yóbbu ma mar ni yàlla te Golbert dafa defar tombam ba pare. dëgg la. dafa defar tombam boo duggee buntu mar ni yàlla mën nga fa def tombam. pare ay waajtaayam yëpp bés bu nekk ak mu ñekk mu dem changé waat ko indi waat teg. macha allah. uuf ñu jun ñëpp uuf suñu njaboot yëpp boo amee naqar bànneex yi moom nga koy jëkk yëgal ndax boo defee sa géew wala sa làng te Golbert taxawul da ngay def ni yow amuloo dara. kon cër boobu nag yàllaa ko may. dëgg la kon nag tey jii Sénégal ñàkk na ñun ñëpp ñàkk nañu. jërëjëf. Aline As dem na. jërëjëf ñu ngi la koy jaale bu baax oui Babacar. Oui, le témoignage de Marie-Madeleine Diallo en français. Votre premier souvenir après l'annonce de la disparition de Golbert Diagne? C'est l'effondrement total. Je me suis retrouvée tout d'un coup avec tout le monde qui frappe à ma porte. Je dis, mais qu'est-ce qui se passe? On avait demandé aux gens de se mettre un petit peu en retrait, de ne pas faire des visites. Qu'est-ce qui se passe? Et c'est là où je me suis dit, il y a quelque chose d'immense qui doit se passer. J'ai ouvert la porte et ça a été la ruée. Tout le monde me dit, c'est Golbert, non, c'est pas vrai, ça ne peut pas être. Comme le Golbert est un monument exceptionnel, extraordinaire dans la vie de tous les Saint-Louisiens. C'est pour ça que je me suis dit que le baobab s'est effondré, parce que chacun d'entre nous, et même le Saint-Louisien lambda, quand il a besoin de Golbert, avant même qu'il n'ait besoin de lui, Golbert est là présent dans toutes les circonstances à Saint-Louis. Donc, c'est quelqu'un qui va nous manquer, c'est quelqu'un qui va manquer à tout le Sénégal et même à toute l'Afrique et même sur le plan international parce qu'il a fait ses preuves et tout le monde le connaît aussi bien en tant que professionnel du journalisme mais aussi en tant qu'acteur culturel. C'est un monument qui s'est effondré. Là, on n'a même pas les mots pour qualifier ce qui se passe en ce moment.
pour nous tous, surtout pour notre troupe Bara Yogo, tu vois, même si on a perdu El Hadj Mansour, Mamsey, Serigne Fall, on a perdu de grands piliers, mais là vraiment c'est le baobab qui tombe. Et voilà, nous sommes sans voix. Marie-Madeleine Diallo jërëjëf. naan mënul def daan. man xanaa sama photo sëriñ yi sama biir section biir nekk moo bàyyi photo sëriñ yi fa nekk. foofu te teewlu may def li ma war. wax dëgg yàlla. ma de loolu wóolu naa si Aldine mii. bu jëm si lamb yu tàkk dama ni. man daal tey damay dem kii moom daal dafa woon tey jii mooy dernier guddeem. waaw su fekkee defal dara tey ci guddi gii suba bëccëg dara kam leen koy jox. loolu de la aada wax te it nag man. damay dem seeti sëriñ Paftan. su ci fekkente ni xala la mu teg ko. salaamaaleykum lu xala maaleykum salaam. dama la soxla. bisimilah. Seck. dama la soxla. maa ngi. ma ñàkk sama ndey. bii. maa ngi abal nu. toogal ci nga bokk. toogal. Bara Yego El Hadj Assane ma bàyyi la ak Souleymane Niang. moom mi nga xam ni nekkoon na ndar ay jamono. ni yow xëy na. ci wàllu njàngam tout tànk ak ku ne foofu doo wuutale ni am na ku tudd Golbert ku dëkk ca dëkk ba. waaw Souleymane moo ñu gën a miin ndar na xam na Sanaar bu baax ne ancien enfant de troupe Souleymane ñu ngi lay ziar bu baax di la jaale li ñu bokk. El Hadj Assane maa ngi lay delloo ziar di la jaale. ci li ñu bokk di jaale Sénégal bi yëpp. di jaale Ndar. di jaale njabootu Alhaji Golbert Diagne. tàmbali ko ci doomam di suñu naataango di suñu xarit di suñu rakk di Malal Diagne Junior. li nga ci wax nag moo ci nekk yàlla tudd na bi ma nekkee un peu plus jeune. ma nekkee ndaw jàng naa Ndar. Prytanée militaire de Saint-Louis. Alhaji Golbert Diagne jullite ga nit ñi wax nañ ko ba pare. umpul kenn. ñite ga nit ñi umpul kenn. dëggu ga umpul kenn. waaye ñun bi ñu nekk xale li ñu jàppoon ci Alhaji Golbert Diagne mooy xam nga booba les années fin 80. ak 90 début 90. rajo Sénégal moo fi amoon. boo nekkee Ndar li lay gën a marqué. Alhaji Golbert Diagne bu jëlee antenne bi ba tàmbali di nuyoo. goxoo gox biir Saint-Louis mën na jël 10-15 minutes di nuyu goxu Mbaaj. Bango quartier bu nekk biir Saint-Louis. mu nuyu leen nga xam ne kii doomu Saint-Louis kii mooy Saint-Louis. dëgg la loolu ñun lu ñu teel a jàng ci moom la. c'était la voix. C'était la voix avant ñu gis jëmmam. di xam jëmmam. beneen dimension bi mooy bi ñu demee ba màgg ba jàng journalisme ba dugg ci métier bi. di tàmbali di dajeek moom. di ko nemmeeku nag. saa yu ma demoon Saint-Louis lu mu xat dinaa dëgg sama tànk dem ba Teranga FM nuyu ji ko. waaye Golbert Diagne amul woon génération. multigénérationnel. c'est-à-dire mag la suñu baay la am na si ñun ñoo xam ne suñu maam la woon. waaye ku mu dajel wàccee boppam ba nga yaakaar ni sa morom la. ba mu wax la loo xam ne di nga yaakaar ni sama morom bi ma màggandool moo ma koy wax. te du dindi dara. ci jëmm ji. ci daraja ji. ci respect bi ngay am ci moom et cetera. yaa yéwén ci lu mu xam. ci lu mu am ci lu mu mën. te loolu ay génération journaliste ay génération animateur loolu mun nañ ko seede. mu doon ñaari aspect yoo xam ne day ñëw yokk rek ci li nga xam ne nit ñi xam nañ ko ba pare. moom mooy jullite gi d'abord. jullit akkan mooy li nga wax sànq. ragalul woon dee. ndax xamoon na dee du jaas te pare woon na. waajal boppam ba pare. leneen li nit ñi moom gis nañ ko. ci ay prestation ci ay waxam ñi ko xam nite bu mu nite woon bi waaye xëy na ñun li ñu fàttaliku li nga xam ne mën nañ ko yokk ci témoignage yi. mooy loolu. Golbert Diagne moo doon Saint-Louis. il incarnait Saint-Louis. surtout dans ses valeurs dans son histoire bëgg Ndar. je me souviens bi Youssou Ndour woyaatee Ndar. remixé ko waat. chaque fois loolu ñëpp gis nañ ko. il était tellement attaché à sa région natale. que loo wax lu baax ci Saint-Louis mu fekkee ko boo moytu lu nekk ci poche am dina la ko jox.
bëgg Sénégal bëgg histoire Sénégal bëgg profession bi bëgg nit yàlla na ko yàlla xaaree aljana amiin yàlla na ko yàlla xaaree aljana yàlla na saraxam yàgg ci loxoy njabootam bu baax a baax a baax perte nañ un monument perte nañ ku baax waaye adduna moo ni demee inna lillahi wa inna ilayhi raji'un dëgg la jërëjëf Souleymane en tout cas ñu ngi lay gërëm bu baax ci yooyu seede wax dëgg yàlla ni nga ko waxee seede yëpp benn maase yi surtout li ñu gën a retenir nag ci ku baax ku bëgg Ndar kuy tiituroo Ndar ku ñu daan jox conseil ki nga xam ne même théâtre bi ñuy def bu ñu ci amee dara ñu may jom daal di ne ay mag bu ñu demee bay foo nañ ci def la def ci fayda moo tax mu di ñu laal ko faydal ko lépp jaañ la woon jaañ daal moo ne woon ci suñu biir moo ñu daan diriger moo ñu daan teg ci yoon moo ñu daan won ku bëgg Ndar j'ai dit qu'il est maire même que bi ko kenn defalul dara sax déjà Golbert il est maire il est aimé par tous les Saint-Louisiens Golbert bëggul lu dul Ndar Golbert bu def mango Dakar sax bala mu am lu ko neex lekk di ko Ndar ñun ñoo ñëpp Sénégal moo ñàkk nañu un grand homme ñàkk nañu ku mag ñàkk nañu ku bëgg aar ñàkk nañu ku bëgg dëkkam nekk nañu koo xam ne ku am humanité la waaw vraiment témoignage moom bu may témoigner ci moom fi ba suba du jeex fi ba suba du jeex waaw d'accord yaa kenn mënu ko jaaxal yaa bibliothèque la kenn mënu ko jeexal macha allah sekk ngeen milieu culturel bi ci wàllu théâtre yàgg ngeen ci fës lan nga gis ne jàpp ne concrètement moom apporté na ko ci théâtre bi ak démb nañ ko doon defee tey jii lan la ci marqué véritablement. démb man la il était au centre. moom moo nekkoon ci biir c'est lui qui le dirigeait. moom doon teg ci yoon déggoo man la dafa dem ba ne ay mag bu ñu demee bay foofu nañ ko fulaal. moom la jaañi ñëpp moom la. ku nekk daal. wax dëgg yàlla ku nekk am nga lu seqal moom ku fi toog di wax waxu Golbert ci ba suba du jeex ndax ku ne am nga lu fu mu jaar ak yow ku nekk am na lu mu seq ak yow Golbert xale bi tuuti mën na ko jooyloo très sensible jooy yomb ko loo wax mu jooy am yërmande loolu moom bu ma ko waxee bu ngeen ko waxee àddina yëpp daañu ko seet xale bu tuuti mën na ko jooyloo xale bu amoon yërmande gaaw jooy loo waxu Golbert Ndiaye jooy suñu joué pièce bu ñu paree ba nit ñi kontaan Golbert du ko fajee lu dul jooy je suis content je suis fier de vous loolu rek dafa nekk c'est lui qui était au centre il est au centre de tout yal na ko yàlla yërëm yal na ko yàlla yërëm daal yal na këppee aljanal fii daw si dañ koy ñaanal wax dëgg yàlla pour te dire am na contrat boo xam ne dañ ko signé man ak moom kii bi moo tax joué wuñu sinon man ak moom ñoo ko pièce bi fii ci Dakar moo doon nekk grand-père ma nekk grand-mère waaye gis nga jaam ak pexeem yàlla dogalam ce qui veut dire si noonu ñëpp la metti Golbert dem Golbert ñëpp la metti ñëpp la metti waaw d'accord socialement lan moo la gën a marqué ci moom c'est une force ak man bu ma daan toog joué moom ba yàgg ma xas ko su ma ko xasee ni ko waawaa xool nga sa bakk na spiring xool nga mel ni bu ñu paree dafay ñëw poñe ma ni ma boo ma ko wax jaaraat ci dañuy ree ba dee suñu xëy bu koo xas nit ñi rek mu bëgg a dee koo xas mu ñu tey mu dee ci ba tu vois yooyu yëpp daf ñu marqué nit ñi ree ba bëgg a dee day saan bilaay day saan loolu moom c'est un farceur ñun ñëpp bëgguñu lu dul nit ñi foo ree xaxataay foo ree loolu la ñu bëgg te loolu ba ngi ci ñun ñëpp macha allah fu ñu joué bu ñu paree bu ma ko xasee bu day ñëw poñe ma li ma li nga waxoon léegi waxaat te jaaraat yi nit ñi daani fi suuf bu bëgg a dee vraiment mag dem na le boobay tombé vraiment gannaaw ba dem na référence la woon ci milieu théâtral bi damam bi naka la mën si nan lay peser woo ci est-ce que du am impact ci actuellement ni ñuy jouer théâtre ak bu njëkk na mu doon nekkee lu instructif ak damam bi ban poids la ci nar a peser. métti na ci ñëpp gis nga fu ñu ko mos a waxee ni ko affaire théâtre bi nga dégg mu la le théâtre d'hier et d'aujourd'hui y a une grande différence. boo waxee nga dégg nga c'est vrai. ndax bu njëkk ba ñun dañ doon yeete maintenant tout le monde est stressé mais ñëpp a ngi ree parce que relève bi nit ñi dañuy ree ba bëgg a dee waaw jaañ waaw wax dëgg yàlla loolu daal jaañ daal dem na nañ leen ko ñaanal rek yàlla man daal vraiment man aw dara lu may wax man yëf bi daf ma bett parce que je me suis dit ce matin biñu ma ko waxee dama ni leen daf leen nànk jaañ c'est un farceur est-ce que def poisson d'avril ñu wax man leen ragal naa ni poisson d'avril lay nekk bañ bu njëgi ba waa Saint-Louis nag woo ma confirmer ma ko vraiment ci laa koy doog a gëm
mais man gëmuma ko woon waaye nag jaam ak pexeem yàlla ak dogalam yàlla na xippaa jëne fil daw si déjà di am tiis nag comme ni ko Sénégal am yëpp rawatina axlu théâtre rawatina artiste comédien yi xam ne ñu nekk au sein de l'association des artistes comédiens du théâtre sénégalais ñu koy wax ARCOTS mu nekk lu ñu bett nag lu ñu bett lu ñu tëral la ñun parce que Golbert c'est une référence dans le domaine du théâtre c'est un comédien accompli waaw Golbert en dehors même du fait de sa profession de journaliste où il a excellé depuis de très longues années il est venu au théâtre yàgg na mais il s'est révélé à travers seen série ñaan def di Baara Yigo donc mu nekkoon une source d'inspiration et je peux dire aujourd'hui que Golbert dafa transformer le visage du théâtre populaire sénégalais justement à travers seen production yooyu ak ñoom Marie-Madeleine ñoom Néné Komé ñoom Guissé ainsi de suite vraiment nekkoon koo xamante ni kii macha allah ku yaatu la ku généreux dans le domaine du théâtre parce qu'un véritable comédien il faut nga am générosité sinon doo mun dem sur scène et on a remarqué sur ça de Golbert dafa xëroon ci théâtre ba maa ngi fàttaliku benn jour ñu àndoon Paris UNESCO fekk boobu Abdoulaye Wade moom lañ jox benn prix je crois que c'était le prix Houphouët-Boigny ñu demoon foofu mu waroon def prestation comme ñeneen mais biñu dem ba foofu affaire bi xaw a yeex ci côté parce qu'il devait monter sur scène mais ki yoon programme bi dafa doon hésiter ndax dina ko yéegal wala du ko yéegal mais kooku bi muy hésiter naan ñu ngi xool ndax di nga yéeg wala doo yéeg parce que temps bi mais daf ko sonné waaw parce que tellement il aimait le théâtre il aimait da nga wane li nga xamante ne créé na ko justement tax ko jóge Dakar ba Paris pour wane boppam ñu bon ko xañ mu ne nag du fi amee évidemment mu def une prestation extraordinaire ñëpp a kontaan kooku dama koy fàttali ko ci Golbert yàlla dogoon itam bokk nañu ay plateau yoo xamante dañ daan tourner ay sport yu bari mu daan jóge Ndar di ñëw fii yàlla ko fanaan def lépp on a tourné un peu partout ay sport ak yooyu donc nga xamante ni kooku bu yéegee sur scène nga nekk ak moom sur scène li ma lay jox da ngay kontaan ça c'est un comédien accompli ma gis ko ci Golbert moo tax aujourd'hui dama ni Golbert son œuvre aujourd'hui doit être une œuvre de référence boo xamante ni xale yi ndaw ñi nga xam ne dañ nekk ci diggu doomu métier bi dañ ko war a jàng ànd ak ci ak humilité eh bien nous avons vu cette humilité là chez Golbert dégg nga ce professionnalisme là et bien cette aisance dans la parole et dans le vers dramatique ça c'était Golbert Diagne c'était quelqu'un boo xamante ne bii dafa amoon un naturel extraordinaire au niveau du jeu waaw moom sax daa woon bu la nekk sax nga ne bu ko jox texte l'essentiel xamal nekku lii laa bëggal mu defal la ko voilà ça c'est être un comédien il savait porter cela sur sa carapace moo tax véritablement ñàkk nañu waaw yàlla dëggal def na itam ren jii en 2020 bii nii association des écrivains du Sénégal ak le président Alioune Badara Bèye dégg nga ma dañu jógoon pour sargal ko cette année waaw mais comme xamoon nañ ni daf ko tëraloon mais fekk na le président Alioune Badara Bèye woowoon son fils Malal ne ko comme sa papa dafa feebar mais yaa koy représenté pour jëlal ko son trophée le trophée il est déjà là il est déjà fait mais affaire kii bi pandémie bi moo tax mënuñu koon attribuer mais dañuy xaar bi ñu jamono eh bien bi fi sedd ñu ñaan suñu borom bi seddal ko ba feebar bi dem yoonam ñu doog a def cet événement là ce sera donc un événement boo xam ne sera organisé à titre posthume c'est que demam bi mu dem nii je pense que dana mën a tax par exemple j'étais en train de discuter avec le président de l'ARCOST de Saint-Louis parce que xam nga bi ñuy doog a créer l'ARCOST dañu demoon implanté wu la branche ARCOST de Saint-Louis Mame Seye jiite ko parce que dañu xamoon ni Golbert mënoon na porter le théâtre au niveau de Saint-Louis avec sa troupe moo tax bi nga xam ne jokkaat nag ñoom léegi dama ne leen jot na aujourd'hui ngeen xool l'œuvre de Golbert Diagne
et puis roy ci pour mën a gën a jëmale théâtre au niveau de Saint-Louis et au niveau même national. Parce que l'empreinte de Golbert au niveau du théâtre, c'était unique. Sa couleur était unique. Golbert, rien que Golbert, c'était une sorte de Molière sénégalais. Voilà, une sorte de Molière au sénégalais. Je pense que c'est une chance que nous avons d'avoir quelqu'un comme Golbert. Moo tax à travers tout ce qu'il a produit dafay laaj aujourd'hui ñu càmbaraat ko kenn ci yeneen technique de jeu yeneen technicité de jeu pour permettre aux jeunes qui sont ici ñu nekk ci beneen niveau de création théâtrale. Et je pense que Golbert, il le mérite pour que son œuvre puisse évidemment prospérer à travers l'histoire et à travers le temps. D'accord. Alors yow acteur de la communication nga ràññeeku nga ci milieu communication. Golbert Diagne également il était ku ràññeeku woon ci wàllu communication ba taxawaloon Teranga FM di rajo bi nga xam ne moo nekk foofu ca Saint-Louis. Sur le plan de la communication ban témoignage nga mën a def ak lan moo nekk selon yow son potentiel sur le plan de la communication. Wow, son potentiel sur le plan de la communication. Golbert, on a eu la chance de partager aussi un plateau de présentation, c'est-à-dire une cérémonie. Moi, il m'arrivait d'aller à Saint-Louis, quand on Ablaye Wade, des cérémonies. Golbert, nous beaucoup micro, soirée, mawar, ainsi de suite. On a été justement à plusieurs occasions, on a été à travailler ensemble. Moi, Golbert, c'est quelqu'un qui avait sur le plan de la communication, une facilité, une aisance verbale. Voilà, comme nous l'avons fait dans le sport. Alors, ça n'étonne personne aujourd'hui qu'il ait un fils également qui est sur ses traces et qui fait exactement la même chose. Mais Roy Golbert, de manière à ce que, justement, mais parce que tout simplement, c'est quelqu'un qui aimait la communication. Et lui, il avait une technique de communication qui était tout à fait personnelle parce que dans une dose d'humour, il a capté l'auditoire. Et ça, c'était Golbert Diagne. Alors, si bien que on se disait, mais est-ce qu'il était en train de faire du théâtre ou bien en train de jouer un rôle secondaire dans un film? Et c'était ça, c'était une façon à lui de communiquer, de mieux capter l'attention de son auditoire. Et ça, c'est important pour un orateur comme Golbert. Voilà. Et là, on a des détails du point de vue de la des liaisons, des respirations. Donc, techniquement, il était bien assis, assez bien solide, justement, pour pouvoir donner bien le maximum de lui en termes de communication. Et je voudrais, sur ça d'ailleurs, lui rendre un hommage, parce que le comédien qu'il était, il était également doublé, justement, d'un excellent communicateur, je ne dis pas traditionnel, mais un communicateur au véritable sens du mot, c'est-à-dire avec le verbe, avec la gestuelle, avec le regard, avec l'expression, avec les jeux. Voilà. Tout cela, c'était Golbert Diagne. Moo tax mu ne nii lenn dong moo ñu war ñaanal ko fa mu nekk suñu